Macky Sall amul candidat parti ma ngay tass xamul na lol de modam Macky Sall do do wax nan len ba legui Macky Sall xam fu muy tek tankam dafa jaxlé motax il faut mu jëlé fi Ousmane Sonko il faut mu def kout pour Ousmane Sonko dem lu ñew baxna xamul tax parce que Ousmane Sonko saway Macky Sall amul il n'a rien préparé il n'a rien parce que dafa jappone dafa wara tok il n'a rien préparé Macky Sall dauphin musu ko préparé dem ba tay ji muy wax waxu dauphin kuñ tégal mu Amadou Ba wuluñ ko nenañ dafa am ay relation yo xamni depuis import domaine ak Ousmane Sonko di expliquer ay histoire jabor bu Ousmane Sonko bu muy am dom Amadou Ba demone na ci sami bi sami ba amna lum gissante ak nangam ak nangam donc ay relation yag la yo xamni politique la ni rek mais ñom neena ñom gëmuñu Amadou Ba motax ñuy xex Amadou Ba mo waral ay faux biais yi ngeen gisee ak yoy yeb pour éliminer Amadou Ba parce que amuñu est wulu wuñu Amadou Ba ki nga xamni mom moy Mamboy Diaw mom rafa woné gaayno neubutuko dafa woné gaayno mo Ousmane Sonko né c'est un frère ño yag nek ño yag and ño yag c'est son jeune frère donc dara mënul tax mu trahir war mu def yenn affaire lool motax fi nek ñom ñep song ji nañ Mamboy Diaw né dañ ko éliminer kout kout parce que ñom daño bañ Ousmane Sonko ba bu ñu yëgëne xar ko Ousmane Sonko nga wala da nga jégué Ousmane Sonko sax do ki lool motax Amadou Ba amul chance fofu malgré que mo leen gëna taxaw ñom ñep ñu fa taxaw mais amul chance motax ñi kay xex ni fu nek ni ña fa dess ay mbalit lañ ña fa dess mom so way barki alquran bu ñoo ñu ñëwé man damay ñëw damay bok ci election ay bunu abdallah jonne mais bunu abdallah jonne même seen kër mënu ko tak bunu abdallah jonne mom man yeen ban dëkk moy tok bunu abdallah jonne na do président am bun nga xamni day da fay am problème mu cerveau tay mu dof suba mu wir ginaaw suba mu dofat ginaaw bun wirut bun wirut bun li genn ci mom la bun li genn ci mom la bun wirut nañ ko waxte de bun wirut ban dekk mo dog bun diko jité ban dekk le bun di jité delu ginaaw rek dekk bu bun jité delu ginaaw ni ta benen dof bi Mamadou Mam Diop mom ko mom phrase bu baax mu ko lak gis ngeen assemblée nationale mu nu sax lak phrase bu baax mu ko lak koku lu ko neex lay wax koku mom ko dafa depper ñu koku mom dafa depper ñu donc Macky Sall lolu motax mom amna amul plan yalla may ko dara ñaar ñe nga xamni ñom sax mënu na am ci ñom yaakar mu wolu wul ak parce que néna dañoo am ay gaayno ak ki nga xamni moy Ousmane Sonko donc ay mbalit kessa la déssé ay mbalit lolo ko jaxal fu nekk ni motax ni dem né ba mu téy Ousmane Sonko bu téy Ousmane Sonko après lu fa nekk graw fu ni bu taxawon né bun dekk fofu tass ngeen fogg ni Amadou Ba dina dem di topi bun dina topi bun ngeen fogg ni Amadou Ba ak numu day mom ci dayom mom ngeen fogg ni Amadou Ba dina ranger derrière Amadou Mam Diop munu nek ngeen fogg ni deji Abdoulaye Daouda Diaw lolu fu er ngeen fogg ni mom tam dina nango nek ci ginaaw motax Macky Sall fu nek ni ben xexam mom moy Ousmane Sonko mom amul dara motax mu jommi